wax ci la jot motax ma jóg fessel ko màggal diriir mi ak nañuy waajal ko amna ci bab rafet na lol ci waaj ko muy alquran ay xasidaam way len ko comme ñewagul nu waaj li fek nu jot ko 18 safar sawar ca jot yëg len ko waaj ko te xam nan la nga dir jam len ko te moytu foog sabote yi rax ngeen ko montage yu ñaaw yi bàyyi leen di def ko di woote bis bana murit waaj leen ko théâtre ak sabote ngir nuree ko te tuddu màggal saaga ki yar leen ko kon waaju baax booy xamadee ka rekku màggal gi kat moom la nu am ba leen ko fob golo yeew naa doo ca dem màggal gi caaxaan yu rëy la ñaaw na lool gis ngeen ko fob golo yeew naa doo ca dem màggal gi caaxaan yu rëy la ñaaw na lool gis ngeen ko yii tey la xew yu baax ye topp leen ko bamba dumaas fo ci mbiram sib leen ko jëfa ngi nii rus naa ca lool ma gis ko te yii du lenn bës la rek xam ngeen ko ponkal yu def baylaat di daw jot ngeen ko ci WhatsApp bi la bëgg wax ponkal yu def baylaat di daw jot ngeen ko naa màggalee la jot mooy rus leen ko màggal la gën mu ñaan ku nekk am ko yóbbal wapaas sant la kii ñaan leen ko kon yow murit màggal amoo lusut ko sellal sa jëf bamba na tax moo jar ko WhatsApp yi nag ku yëg ne luy yaatal ko WhatsApp yi nag ku yëg ne luy yaatal ko lu ñëw nga tas murit yi segg leen ko WhatsApp yi nag ku yëg ne luy yaatal ko lu ñëw nga tas murit yi sedd leen ko fekk ñi ngi waaj mbay di ko waaj ci way ko màggal gi rek mooy sunu mbég xam ngeen ko fekk ñi ngi waaj mbay di ko waaj ci way ko màggal gi rek mooy sunu mbég xam ngeen ko wasalaamaaleykum wa rahmatulah